jaaxle jeex na. abonné daal diisul. doo fay dara bësal rek. bu ko defee loo ñëwati mën a caam. te man awuma ko pourquoi yàlla kenn du ko ne pourquoi yàlla dañ koy nangul rek dañ koy bëgg dañ koy doyloo lu mu àtte xam ni loolu moo gën ci ñun donte day niru nattu am na yenn nattu yoo xam ni may la de am na yenn may yoo xam ni xañ la ngay ndaw am 20 ans 22 ans 25 ans yàlla jékki-jékki may la poste de responsabilité bu am solo nga am alal ju dul jeex bu am tëg ndimbal ak yàlla ci cakaay ngay nekk boîte de nuit xale boo gis ne ayoo maa ci mën fu ne nga dem teel a sotti ci ndaw dafa d'habitude yàqu rek wala mujj gi du neex kon kooku may nañ ko mu yaakaar ni dañ ko may te fekk xañ la kële toll ci diggante at yi avancé yàlla di ko natt muy muñ rek di muñ rek ndekete yoo may la inna allah ama sabirin yàlla mi ngi ànd ak muñkat ñi waay ku ci sa benn mbokk àndoon ak Macky Sall sa ceeb tooy waaw ku ànd ak yàlla nag ku ànd ak yàlla nañ ma baal Farba Ngom lan moo ko may li mu am ah ànd ak buur bi rek daf la dàq jàng daf la gën judd tey ñi ñëw nii dañoo muñ ñëw te pourtant neexoon na nga toog seetaan sa télé waaye daf fekk am na lu leen ko gënal encore une fois je n'ai rien contre les gens qui ne sont pas venus ku nekk boo wéetee xam nga sa ngant waaye ñi nga xam ni seen ngant bakken beeg la maa ngi leen di wax attention maa ngi leen di wax attention yàlla soxla àdduna soxla po soxla nga bàyyi fi yàlla dem ci po bés boo soxlaa yàlla dana taxaw seetaan ñàkkut fayda de man kaana lillaahi ku ma nekkal la kon loo ciy déggee ku ma nekkalul nekkaluma la balaa ngay laaj say droit defal sa devoir ba pare am na nag ñu am ngànt pour dem waaye wallaahi ñi amul ngànt war nañ yeddaat seen bopp mu ne kon muñal topp ndénkaane yi ak seddaay bi nii mu duggee nga jug fajar da ngaa muñ pour def ko ak nelaw nu mu neexee nga muñ jug affronter ndox bu sedd bi soo dee séeréer leer na ma pour nga laal ndox bi problème la mais affronter ndox bu sedd bi muñ ko joxe ko billahi baaya baax ba ku ko bëgg baax Allah